waaw xam nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo santaane ne ku am doom te am tudd am xar gàtt wala mu yaakaar ko sopp nañ nekk ba ci juróom-ñaareelu fan ba mu rendi gàtt ba tudd doom ja wat kawar ak bopp ba xool nu mu toll ci xaalis mu saraxe ñett yooyu ci juróom-ñaareelu bis bi lañ ko sopp bu fekkee ne am nam xar wala mu yaakaar ko bu amutum xar yaakaaru ko fenn nag bu doom ji juddoo mën na ko tudd ci saasa mu jeex waaye bu amee wala mu yaakaar ko day nekk juróom-ñaareel bu juróom-ñaareel ñëwee lam yaakaaroon am xar ma ñëw na kon dañu rendi xar danañ ko jox tur danañ wat kawar gi bu amut it mu def yooya xam ne wàcc na boo mu xar du ko tee def loolu du tee mu tudd moom juróom-ñaari fan yi bu yàlla dogalee xar ma ñëw ci na ko tudd rek mu jeex kon wàcc na loolu mooy masab Imam Malik su ko defee nag yooyu xëy na nit ñi liñ baaxoo def fii dendale gi yaa am solo rek mooy ci bis bi nañ rey